alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafazi. safar teew na jóg leen ñu waaj ko murit te mooy weeru màggal gi kon ay cëleen xalifab murit yi soññee na ko tey fa Tuuba di 18 safar wuy ji leen te mooy bis ba sayxul xadiim mi demoon tukkeem bay liggéeyal ji ngeen ji amin tubaab yaa ko jëloon dem ak moom gabang atum jay sa sey taarixub dem ba woon mu am fa juróom-ñaari at nag yu teg di jaamu boroomam liggéeyal amin tubaab yay fexe lor di def ay pexe mu doyloo boroom ba seen pexe neen ñu fab ko delloosi dem ak moom gànnaar ba seen pexe jeex fa ñu indi ceyeen fa njaareem la mujje gannaaw fii mu jaar borom bee ko fegal lor yi bépp noon atum tal sa sin col la wooteeg màggal fa Jurbel digal ko murit yooye woon di fukk ak juróom-ñett ci weeru safar di sante boroomam tukkim bam demoon murit kon nu booloo te tàmbuli tey di setal dëkkam bi ne looloo di yoon te gan ñay màggal si na ngeen leen dalal di leen jox lekk ak naan te ngeen teral leen te gan ñay màggal si na ngeen leen dalal di leen jox lekk ak naan te ngeen teral leen na seen togg yay doy te neex sell teel nga taaj ndox yu sell te bul sori leen te yaatal te biixal di waxtaan dire neneen xàqi gan mooy teral jëfe leen xadis ne ku gëm yàlla gëm laaxira na berndeel ganam ngir borom asamaan te yéen gan na ngeen xam ni gan am na kët fu muy yam bu leen def ñu ëppal de yéen tayit na ku ñëw fii fi Tuubaa na xam li war fii ci worma bu muy def safaan te bum ñëw di fas tey yoxom féete woo wëree loo ko xoole ba yóbbaale neen alal doole xam-xam baloo man defal te bul féete woo kët di lekk kanaan màggal yetti yëf la te mooy sant ber nde jaamu borom bi ndigal laa ngi yéen ganaar bul ko xeeb yow gëlem bul ko naw nag ak xar bëy ak naat kinaaraak yeneen dërëm fukku téeméer junneeg million ba milliard defal loo ci man ngir du neen durus alxuraan ak xasiida ak sikar saxoo ko te nag yow julil ci yoneen te ngeen teewe jataayi xam-xam ya nag ya ñuy def ca dunduk xadiimil amin damel fekki rawdu rayaahiini kon nga gis fa ñu yéema di leeral ci diin ñu géeju ci xam-xam dañoo fay daje di waxtaan ci sayxul xadiim ak yeneen te jaamihu màggal fa pincum sëriñ Sohaybu fa lay am na ngeen teew fa yéen lu mat fukki fan ak juróom lan di def di waxtaane xam-xam ci géppuk fu noon te jaar-jaari mag ña àndoon ak sëriñ bu mag ba ku teew fa di xam ñooña woon na ngay dem fa waa Hizbu Tarqiya nag fa seen tànt boobee ni moo doy kiimaan na siiratu sayxul xadiimi de leen di bind ka xam ne ci yépp làkkin te rawdatu sayxul xadiimi na ngeen siyaare te ñaan fa ci barkeem ba yéen te waaroo fa xam ni adduniyaa du sax ne kon moom mu des fi ilaa yawmi diin siyaareel njabootam te ñaan foofa yiw te armeeli Tuubaa siyaare ji leen te ñaan sun borom def fa leen njéggal te may leen yërmaande ban dem jinaan te waaroo fa xam ni bindeef du fi sax bon ak baax ñàkk ak am ñéppay fekki leen siyaareel kaggu sayxu ahmaduna te mooy fan fa tuddee kërug alxuraan bu boobaa nga xam ni sëriñ Bàmba moo fi dundali xam-xam te dekkal fi diin te bul fàtte yow aynu rahmatihi ndoxam maa di saafara yow dee ca naan xalifaam ba yit boo manee deel siyaar wa mboolem njaboot gi ci góor ak jigéen ma dénk ñu ñëw nag bawoo seeni kër te teew si fi Tuubaa te laa bire leen ma dénk ñi ñëw nag bawoo seeni kër te teew si fi Tuubaa te laa bire leen ma njëkkee transport bi wax ceeka war na seen cër ba tuutul de xam leen ko yéen na ngeen xam ni màggal gi ñépp a ci yam na ngeen yombalal nit ña paas wàññi leen bu leen wax ni dem munta ñàkk ba tax na ngeen yokk paas yile ay xellu leen ku nekk wër sëgam faw day jot ko moom njëkkanteeka xeex ak xuloo moytu leen
te def ndànk téewul egg fa nga jëm yàkkamteet yàqule wolof yee waxoon nelaw bul ko def boo gëmentoo wutal ku lay wuutu moo gën di def accident te ñooñee nga sëf kët sa warteef ci ñoom dem ak ñoom ba yegg de loolaa di yoon amal yar te wolmaal sa gaaya nga sëf safoor buy xuloo kët matul la mu doon tasab appranteet na ngay tànn ko mu am yar bu muy jànni mag moytu leen ne tikk na jàkk su ne tàcci neel tekkit bam ni yàng nga door saw dawin ku def nii bu soobee borom mu yegg ci jàmm ku yiw kët te moo diw defin ñi fi yor sareetit bu ñuy yokk paas lëgën moo di wàññi ga barkeelu leen lu néew néew tabarkeel demoo gëntali du doon luy wéyit kët jërul yokk yéen te ngeen moytu nit ña bu leen xuus ca biir te jaar fañ ñu leen wax ni moo gën ci yéen bu leen di kekkontoog ñi fi rek la yoon ne mën naa sabab kët ñu mer tekki leen danga ñëw di wut loo yóbbaale sa kër talay tax nga am loola moo di teggin te yéen gaa yi ni wooye ay takk der na ngeen xam ni seenub liggéey rëy na yéen màggal geeg li fi teew ci ay wata ak sareet yi aku nit ñu wuutew def yéen ku leen di jubbantee ka yar daa wara amum yar amum njub xolam ba yéwén te daa war di maslaa te am yërmande gëdaatee ka jànnee ka xuppe bàyyi leen ku yor fii sareetam lijjanti dépasse nga bënni pënoom lu ko gën di xañaan bu leen dóore di saaga ku def lu warul na ngeen woo ko ndànk tegaat ko ci yoon te nit ñeen nañuy aw ca lan leen di wax te bañ di dëjërle ba jalgati yoon te xam ni defar donga leen fi bakkat du jaay doole jubleen te jàppule leen te yéen ñii di jaayit na ngeen xam la war bu leen andi fii ay njaay mu ëmbi loreñ yéen ñii di jaayit na ngeen xam la war bu leen andi fii njaay mu ëmbi loreñ di ñëw andi sam njaay mu bon wër yembaa datam booba jeexoon du yoon seetlu leen na ngeen segg seen njaay ma bum doon xaraam lu ngeen am ca nay lew riba sori leen te yéen ñi jigéen it na seen col ga jot te ngeen muur yaram yi ne moo war ci yéen te bum doon lu xat bum yaraaxit na yaa ne loolooy li war fii te moo war faneen di xeesal di meesu di lëngoo ko góor te sol col gu gàtt du lan woote woon te gaa ñi defi géew di ñengooy nexa di fab bi xeli nit ñi ay yeewu leen te gaa ñi defi géew di ñengooy naxe di fab bi xeli nit ñi ay yeewu leen ragal leen borom bi te xam ni ëllëg da day wuññi mboolem lu ngeen fi defoon te yow mii di sàcc amal rusukaay ku ñëw di màggal ngir xadimil amin nga fas yéene lam yor nga jël yóbbu ko amoo ngor amoo xel ku manki nga doon bu leen ñëw fiti bu baa di def lu xaraam du war mooy barab bii du dëggit du yoon ku def ko fi yaa koy yëgit bàmbane wa junnata hën hëti ki dégg leen wa madd faaxan kulli aadin di tooñ na ngeen ràññe wax ji waxi mag la yéen ku jëm si fi Tuubaa na yéen ak màggal ne moom lan fi woote bu leen def safaan taxawlul taxat mu saway xaadimoo jullil yow te salmal ci ngën ji yoneen fa inni usalli alayhi huna wa alin wa sahbin ma'a taabiin fa inni usalli alayhi huna bi alin wa sahbin ma'a taabiin